Thiam nekk fële ca Mali. ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaar ci jataay bu am solo bi nga xam ne jataay la boo xam ne jataay bu ñuy soññee la man nag jataay bi li ma ci gën a neex ñi nga xam ne ñoo daaneel kàddu gi léegi muy waa Junne Conakry ndax yaakaar naa junne rek doy na ab soññee ci liggéeyub jumaa ji ndax liggéeyub jumaa Tuubaa ji bi nga xam ne Cheikh Mouhamadal Fadal nekk na fi di ko liggéey ba dem ba toll ci jamono yoo xam ne liggéey bi dafa taxaw Serigne Serif Fanta Madi ca junne moo yónnee Cheikh Mouhamadal Fadal téeméeri junni ne ko defal ma ko ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi te booba moom la Cheikh Mouhamadal Fadal soxla woon te ñaar ñi nga xam ne kenn mënu leen ci yoonu murit muy Serigne Saliou ak Cheikh Abdoul Ahad ànd nañ di wut téeméeri junni yooyu fu ne mënuñu ko am Serigne Serif Fanta Madi ànd na ma ak Serigne Serif moom Cheikh Mouhamadal Fadal dem ba ca barab ba fañ ko denc ca jinne nga xam ne boo jógee Mali sax la gën a jege ndax da nga daw 300 kilomètres doog faa yegg nga xam ne bañ fay yegg waxtu timis la waaye lu tax ma indiwaat histoire boobu Serigne Serif nee na Cheikh Abdoul Ahad moo ko nettali fekk nee na muy doxantu nii ci biir kees gi nee na Cheikh Abdoul Ahad woo ko ba mu ñëw ne ko yow sa tur yi ndax xam nga lu ko indi ci Mbàkke gi mu ne ko xam ma ko de mu ne ko sa waajuroo de bi mu tollee ci liggéey jumaay Cheikhul Khadim ji toll na ci diggante boo xam ne téeméeri junni la soxla woon pour liggéey bi war a yegg ñu wut ko wut mënuñu ko am Serigne Serif Fanta Madi di wàllu yàlla suñ borom fa mu toog ca jinne mu woo ay nit ñu takk ñëw Sénégal biñ ñëwee ñu fekk Cheikh Mouhamadal Fadal fii mu toog ci gigis ñu yëkkati enveloppe bi jox ko ne ko Serigne Serif Fanta Madi ci junne moo la ko jox nee na nga defal ko ci liggéey bi suñ Tuubaa bi nee na fekk booba Serigne Serif gane àdduna mu tuddee ko Serigne Serif Fanta Madi ma ca junne loolu moo indi turu Serigne Serif ci biir Mbàkke gi Serigne Serif moomu nag fàttewut Sëñ Tuubaa moo mat a lebal de Serigne Serif day takk ñëw Mali ànd ak taalibe yépp dem ba jinne barab boobee def na fa lu bari yeesalaat ko kër ga nga xam ne Sëñ Serif nekkoon tamit dafay dem lu bari jàng fa alxuraan ñaanal ko doog a wàññi ko loolu yaakaar naa ñii nekk jinne doy nañ ci seede ndax dikk naa fa lu dul benn loon lu dul ñaari yoon kon nag liggéey Serigne Touba loolu rek doy na ci misaal li nga xam ne nag man loolu laa ciy dolli mooy di nuyu sama mbokk yi nga xam ne ñoom laa nekkal Mali nag bari nay jafe-jafe bari nay xat-xat sécurité ba manqué na waaye liggéey Serigne Touba moom Serigne Touba xamul loolu Serigne Touba moom da ngay dox jëm ca rek moom lépp loolu laa rek day nooy waaw murid yi nag boo gisee lu tax ñu raw ñu bari ni ma la ko mën a misaalee tey bu ñuy xuus ci dex ñu baree bari dañuy xalaat naan am na jësit ak amul jësit murid yi moom bu ndikkee dañ ciy dugg rek jàll waaw yoonu murid nag loolu la rawee ñu bari ndax léegi Baye Adi dafa wax lu am solo xam nga Baye Adi man ay waxam boo gisee lu tax mu neex ma bu dikkee ci ay projet lay dox te yoonu murid ay projet koy doxal wax ju bari doxalu ko nañ leen dox jëm ci lii Serigne Abdoul Ahad wax fii résumé ko Serigne Abdoul Ahad dafa baax rek di ko résumé mais quartier général ku ko seetaan ci biir koor gi Serigne Abdoul Ahad lu leer naa ñi la ci wax lu weex tàll weex nag mënut a passé tàll Serigne Abdoul Ahad dafa baax rek toogaat fii di wax bëggaat lu gën a leer mais li muy def dafa leer nañ kon yàlla na ne yàlla suñ borom doolee fay yéen ñi nga xam ne yéenay liggéey ci jumaa ji lépp li nga xam ne moom la ci sëriñ bi diggee ci pay yàlla nañu dal ci barke Seexul Xadim li ci toppaat nag mooy procès yi nga xam ne moom lañ cité fii tudd ko li leen jóg dox jëm ci niñ ciy doxee jëm nag mooy xam-xam ak doole ak làmb doole poos def ci Baye Adi wax na ko léegi ñeneen ñi fi jaar tamit ku mel ne Sëriñ Fàllu mi Angleterre wax na ko léegi yoon wi moom ñuqi la ak jëf rek na leen ci nekk rek di nuyu nag suñ jëriñ bokkal Mali yépp nag ñu commencé Sëriñ Maam Balla Mbàkke li commencé ci Sëriñ Maam Balla Gueye ak mboolem ña fa nekk di coordonner liggéey bi sëñ Maam Góor Jaag ñëpp waroon nañ fee teew waaye dañu am yitte yoo xam ne moom lañ doxi te dëkk bi yi nga xam ne moom lañ dëkk dafa xaw a xëcc fii waaye nag ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di wax ne jataay bii daal jataay la boo xam ne maanaam jataay gënu kaa riis ndax qualité nit ñi fi daje ngay xool ak wax yi nga xam ne moo fi jib te jataay ba jataay daj luy doxal liggéey Sëñ Tuubaa bi di ko waxtaane man de xamuma lu ko ëpp solo kon ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp dañuy bañ a guddal ñoo ngi jéggulu ci kàddu yi bu baax